xibaar yi ci RFM. asalaamualeykum. mbokk jaa ngeen jëf dal leen jàmm bisimila ci xibaar yi li ci gën a fës mbiru lii nag ñu jàpp ne yëf yaa ngay tàngee fu ne ci jamono ji la ci mim réew grève ci wàllu transport la ko tàmbale ëllëg enseignants yi ca CUSEMS naka noonu tàmbale tey ab débrayage tey sax fukki waxtu la ñu daal di dakkal lii di cours yi dinañu wutali foofe ca Kaolack fekki fa Pape Mbaye Diaw mbiru massacre wala jéye ji amoon foofe ca Boffa Bayo te Ziguinchor ñan jàpp nag seen loxo seetu ci ñoo ngi ta ndungu si ñu nag bëgg ñoom ñooñi bind lettre procureur bu Ziguinchor ne nañu ubbi ab procès ndax yàgg bi dafay tàmbalee xaar lool ndax am na ñeenti at tey université virtuelle bu Sénégal étudiants yi nag dañoo tàmbalee tëj suba ak grève de la faim maanaam xiifal eno ba foofe ca Géejawaay nag ñu ngi fa ñu na xaar renfort maanaam seeni ñooñ ci yeneen i gox fa ca mel ni Saint-Louis ñëw fekk seen ci xeex woowee ñu daldi dakkal ci wàllu technique liggéey ba foofu ca société bi ñu wax société africaine bu raffinage di SAR loolee yan njeexite lay am dinañ ci ànd ak yéen ci xibaar ak Koumba Sandiane Faye ñaareelu pàcc xibaar tàggat yaram yéene kaay waaye tamit gis-gis te nag ñuy waxtaanee Ballon d'Or 2021 bi nga xam ne daanaka gis nañ ne tubaab yee ko jël ndax Messi ko jël ñuy na xool saytu ana li war a résultat yi bu ñëwee duñ ci gis doomu Afrique yi waxtaanee ren nag classement bi nga xam ne doomu Sénégal yi am nañ ko ci technique bi Aliou Ba Yacine Pi moom far ci digital bi salaamaaleykum. Seydou Nourou Ba. dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM dañ koy tàmbalee ak grève transporteur boo xam ne amul app ñu koy tàmbalee tey bu minuit jotee acteurs yi nag maanaam ñoom ñooy dégg ci wàllu transport nag booloo ci cadre unitaire bu transport fii ci Sénégal nag di naqarlu yenn jafe-jafe yi lu ci mel ne daal police seen ñeen sonn ci kaw tali bi waaye itam bëgg nañu liggéey ci anam yu mucc ayib ñu déglu ci loolu seen porte parole di Gora Xuma ci téléphone beeg El Hadj Ndiogou Dieng. dañ ne tey lay commencé ne kañ lay ji xamuñu ko en tout cas ñi ngi ci yëgal acteur routier yëpp bépp oto boo xam ne bi da nga yeb marchandise ak sa taille ak sa poids nu mën di toll ak oto boo xam ne bi yaa ngi yeb di laaj paas ak sa taille ak nu mën di toll geraw bi yaa ko moom donc geraw acteur routier yi la oto bu yeb marchandise ak oto buy laaj paas bu mu mën di doon yaa ngi ci biir geraw bi tey lay commencé à minuit amul benn xeetu oto boo xam ne bokku ci ndax day oto bépp oto boo xam ne bi daal borom dina laaj paas yaa ngi ci biir ab bépp oto boo xam ne bi la ngay yeb xeetoo na ak marchandise fuuf ak bi mel noonu yëpp marchandise daal bu mën di doon yaa ngi ci biir ndax dafa itteel ñëpp Sénégal ci boobu acteur routier ci boobu ñooy def grève amul benn catégorie bu ci bokkul revendication yi dañoo bari mën nga tënk ci fukki fan ak benn mais bëgguñu wax ne point yi mooy jiitu bële moo ci topp bële moo ci topp mais dañuy wax ne rek bi nga xam ne tey ji yitteel na ñëpp muy wàllu jàpp yi tegul ci yoon wi moo di jóge ci police jóge ci gendarmerie jóge ci douane ba ci eaux et forêts ba ci waa mairie yi sabo yi surtout Tëngéej loolu nekk na loo xam ne lii moom ñëpp a ci bokk yem mu def nag yeneen point yoo xam ne bëgguñu wax ne bii mooy jiitu ba ci topp mais dañuy wax ne 11 points yëpp a nekk priorité 11 points yëpp a nekk priorité te loolu tënk nañu ko gën joxe nañ ko gouvernement léegi nag ñun ñu ngi toog di xaar minuit pour que Sénégal gépp dem grève transport routier dem grève à partir tey ji minuit la grève bi yaa commencé en tout cas toogagul ci taabal ay waxu téléphone te yooyu moom taxul ñu dem grève. mu ngoog direct transport l'école bi naka noonu ndax CM Jim Momar Ba ca Kaolack ñoom it tey dañu yow ñi di enseignants yi amal seen i débrayage maanaam fukki waxtu dañu daal dakkal cours yi ñoom ñooy nag bokk ci ñi di waa CUSEMS élèves yi ci boobule bërëbu jàngukaay nag ne na nguur gi fexe daal ba jàppale leen ñun ñu mën a respecté accords yi maanaam lépp lu ñu xaatim ñu déggoo ci ba lii la daal di jóge fi maanaam yi la grève rawatina sax ñi di élèves di yi nekk ca classe examen Pamba Diaw ci ay leeral. 10 heures moo jot ci CM Jim Momar Gueye élèves yu bëri nag di génn ci école bi. ci école bi nag grève bu enseignant CUSEMS yi daal dinañ koy respecté ñu fekk ko ci buntu école bi mu taxaw Ousmane Diallo professeur la buy jàngale ci école bopp moom nee na deful cours. dañoo suivre mot d'ordre bi comme nu ko suñu dirigeant yi bëggee comme ñun dañoo syndic donc bu mot d'ordre amee dañ koy suivre tey arrêté nañ cours yi à 10 heures fii si Jim Momar Gueye pour vraiment la wax gouvernement bi ñu respecté accords yi ñu signé woon ak ñun. Moussa Top élève la bu nekk ci classe su 3e di jànge ci seen bopp moom nag mi ngi mettit lu mbir mi tey xamle ne jot na nag accord yi nga xamante ni moom la gouvernement bi signé woon ak jàngalekat yi mu daal di koy respecté su ko defee rek ñoom ndongo yi ñu mën a jàng. mooy grève moom dafa nekk loo xam ne moom saa su amee rek dafa nekk loo xam ne day perturber élève ndax ñun si classe examen lañ nekk ñun cours bu ñu perte rek dafa nekk loo xam ne day compte si ñun élève moom luy devoir mooy suñuy école mu def grève yi yooyu yëpp yooyu dafa nekk loo xam ne baaxul si ñun
ñun quoi état bi tamit moom war na xool ak ni mu doxalee professeurs yi loo xam ne ak professeurs yi la war na fexe bu def tout pour fajal leen seen soxla parce que loolu si ñun lay compter quoi moo tax. CEM ji Momar Gueye nag élèves yi nga xamante ni ñëpp ne dañoo amoon cours ak enseignants yi CUSEMS ñoom dañoo mujj ñoom ñëpp daal di ñibbiwaat seen kër li ko waral rek mooy waa CUSEMS dañoo paralyser système bi ngir rek exiger gouvernement bi mu respecté accord yi nga xamante ni signé woon na ko ak ñoom. RFM Kaolack Pape Mbaye Diaw étudiant ya ca ENO di espace numérique UVR foofu ca Guédiawaye yow tey amal seen grève de la faim maanaam xiifal ñu nag laaj ñu daal di leen inscrit ca master étudiant yu nag ca UVS bu Guédiawaye nag di leen jàppale ci loole seen ñooñ yéen ca Saint-Louis ak Mbour reportage Omar Mbow. ay câlin ay accolade ci tënk simili yu njëkk ñeel tàmbali grève de la faim yi les étudiants ab rentrée scolaire lay ndural dañ doon tooñante di ree waaye daal bu fekkente ne Aline Badara Faye ak ay ñoñam du caaxaan moo leen tax a jóg seen àq ak yelleef moo leen fi tax a toog. dañoo toog ba mois d'août léegi suñu ministre bi de l'enseignement supérieur Cheikh Omar Anne ak suñu coordonnateur bi monsieur Moussa Lo ñu envoyé ñu benn communiqué en nous disant que suñu sélection master yi dañ koy def ci par quota et alors que bu ñu basé woo si la loi du 30/05 du 30/03/2011 sur le système LMD dafa ne bépp étudiant boo xamante ne ni am na remplir na les critères c'est-à-dire moo am 60 crédits chaque licence mooy licence 1 licence 2 ba licence 3 60 en tout day nekk 180 crédits loolu noonu boo ko validé mu am une moyenne au-delà de 11 kooku il est éligible à être en master système LMD loolu la wax. Ce que nous sommes en train de faire là c'est-à-dire ce grève de la faim là nous allons le continuer jusqu'à avoir une gain de cause. fi mu ne nii nag daanaka fukki ak juróomi étudiant ñoo tàmbali grève bi di xaarandi seen yeneen naataango étudiant yuy jóge Ndar ak Mbuur. ñoom ñu ngi ñëw ñu ngi si yoon bi bon peut-être yoon bi moo xaw a xat moo tax yegseeguñu. RFM Guédiawaye Omar Mbow kuréel bu boole étudiant infirmier sage-femme ak assistant infirmier nag li ñu bëgg mooy ministère bu santé fexe ba fixé leen ab date daal ngir seen ñaareelu session 2020 ci seen examen bokk na tamit li ñu laaj yooyu ñooy di ay étudiant ne daal dañu faral di gis daal ay tardé ci bu ñu corriger seen i épreuve waaye tamit délibéré yi ak yeneen yoo xam ne daal ñu ngi koy naqarlu boobu les collectif nag ña nga woon tey di waxtaan ak ko xibaar ci école de développement sanitaire et social de ENDS Matar Ndiaye moo waxoon seen i kaddu ci micro beeg Ama Seyt Sène. étudiants yi xaar nañ ba sonn loo xamante ne étudiants yooyu bëriwuñu ba pare nga toog di xaar lu mot 6 mois parce que première session bi def nañ ko depuis le mois de mai kañ la pare di novembre bii la pare ça fait 6 mois pour un examen boo xam ne deful 4000 étudiants nga def 6 mois pour pare première session donc depuis lors novembre bi ñu paree première session bi novembre ba léegi ñu ngi xaar on n'a pas eu de date pour la deuxième session li ñuy wax nag li ñuy ñaxtu mooy lan ñoom nañ ñu génneel date boo xam ne dinañ xam ne lii maanaam fii ak foo xam ne soreetul dinañ def deuxième session bi loolu mooy suñu yitte loolu mooy suñu taxawaay te ñoom buñ ko deful ñun lu ñu war di xam nañ ko ñun en tant que étudiant du collectif des étudiants infirmiers sages-femmes aussi bien que assistants infirmiers lu ñu war c'est-à-dire dinañ ko def ñoom buñ deful lu leen war parce que ce sont des incompétents ñun ñu wax ko te kii. bu ñëwaatee nag ci li yëpp ñi doon joytu ñe nañ leen yóbbu ca master ak yi ñu mel budget bu ëpp juróom-ñaar fukki milliards ci suñuy koppar nag ngir rek ay bourse jox ko étudiant loolu dafa doy waar dafa bëri lool buñ sukkandikoo ci Abdoulaye Daouda Diallo directeur des bourses nag di nag leeral ne étudiants yi nag ca master bokkuñu ci waaye am na ñoo xam ne ñoom la ñuy waxal mooy ñuy faral di jëlaat ay classe maanaam di redoubler loolu nag waral daal ba ñu bëri am ci ay fere yu doy waa war yëf yi metti waral nag ba étudiants yi daal ne faw ñu leen di consulter laata ñuy del dogal Salimata Aw. budget ministère enseignement supérieur am na yokkute mu jugee ci lu ëpp 2fanweer ak milliards dem ba ci 253 milliards ci atum 2022 ci koppar googule juróom-ñaar fukk yeeg ñaari boursu étudiants yi la buñ sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk wàllum budget loolee ëpp na daayoo wante directeur des bourses di leeral ni bu fekkee lépp jaar na yoon mbir mi mën naa wàññeeku docteur Khalifa Gaye
sàggan ni dafa wax pour ñu wàññi mais dafa bëgg li mu waxee politique bi mu wax ni fokk ñu tëral ko mooy dafa wax pour njàng mi ñu xool na la ñuy def ba nga xam ne léegi étudiant bi nga xam ne presque day redoubler automatiquement surtout master 2 bi ñu xool nan la ñuy def ba nga xam ne étudiant bi dina jàng normal mu bañ a redoubler parce que li ma la ko mën a misaale mooy par exemple étudiant bi def master 2 master xam nga étudiant am na droit redoubler mais li ñu seetlu mooy étudiant yi def master 2 automatiquement dañ koy redoubler donc te bu ñu koy redoubler dañuy garder souvent seen bourse donc te montant boobu noonu wax dëgg yàlla bu fekkoon jàlloon nañu sans ñu redoubler montant bu am solo la yoon ba xam si dina mën a doon économie. président amical étudiant faculté des lettres jaarale yëfi yoon moom lu war la wante li ñu bëgg rek mooy waxtaan am laata ñuy seqi benn jéego. Steven Damsen. Déjà nous avons une année particulière je pense que loolu représentant yi nga xam ne suñu kilifa yi war nañ gën a mën a xam ne tey dans le monde du XXe siècle la démarche boo mën di nekk di jël dafa war a nekk une démarche concertée une démarche boo xam ne da nga ciy waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne tey par exemple ñoo nekk les parties prenantes parce que ñu tant que mu ngi nekk loo xam ne c'est dans le cadre réglementaire. politique bu yees bi nag defuñu ko benn yoon ngir wàññi li nga xamante ni mooy ñi am bourse ca université bi wante xoolaat njàngale mi ba mu jaar yoon ngir wàññi dépense yi nga xamante ni mooy suqeekoo ci université yi. fukki simili ak laal ak ñaar moo tegu ci benn waxtu fii ci rajo Futurs Médias. ak RFM kumpa jeex na. kuréel bu boole njaboot ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne seen loxo setul ci jéey ji amoon ca Boffa Bayotte am na tey ñeenti at ña nga ca Ndungu Siin ñoom la ñu bëgg mooy enquête bi jëm ci boobule jéeya bu amoon ci foofee ca Boffa ca Ziguinchor. ki nag di René Capin Bassène ak ñamu àndal nag ne ca Ndungu Siin ñoom dañoo bind ab lettre ngir fàttali procureur bu Ziguinchor daal ni ñu nekkee ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu fexe ba ubbi procès bi mu tàmbali ndax dafay tàmbali yéex nag seen xaar porte parole bu boobule collectif maanaam ñii loru wala ñi nga xam daal seen i njaboot ña nga ca prison bi ci boobule mbir ma ngay wuyoo Ousmane Sané ci micro beeg Lamine Ba. situation Boffa Bayotte waa ñu ngi jot ay xibaar ñooñu ñi nga xam ne caabi féete na seen i ginnaaw ndax jotoon nañu taxaw xiifal boobu noonu ñu ne leen nañ leen mooy tuuti ay weeru néew dinañ leen wax seen i dossier fu mu toll ginnaaw boobu ba léegi du yàgg tuuti dinañ def ñeenti at prison métti na ci loolu la ñu jóg taxaw bind benn lettre bi nga xam ne dañ ko adressé procureur région Ziguinchor pour xamal ko ne yàgg nañ fii depuis boobu ba léegi ñu ngi ñuy déglu ci ñu ngi ñu waxoon ñu yaakaar ne nag dëgg la dëkk bi dëkk yoon la waaye nag léegi-léegi nag suñu xel day jaxasoo trop ndax nit nga jàpp ko ñetti at du yàgg léegi mu am ñeenti at te li nga ko jàpp boobu ba léegi mënoo ñu wax naka la ak nan la ñu yaakaar ne nag trop nag c'est trop te lii métti na trop métti na ñu ngi ñaanaat le président de la République monsieur Macky Sall moom mi nga xam ne moo njaboote ñi ñu ngi koy ñaan ci dossier bii ni mu dimbale ñu bàyyi ñi nga xam ne laalewuñu dara ci dossier bi ñi dellu si seen i mbokk ndax ay famille tas nañu ay xale ñi ngi ci situation yu méttee jàngatuñu ay étudiants ñi nga xam ne seen i mbokk ñi ngi ci mënatuñu topp seen jàng convenablement donc ñu ngi leen di ñaal ngir yàlla ndax dossier bii nii nañu bàyyi ñi nga xam ne defuñu dara ndax mënuma comprendre ñeenti at enquête ba léegi mu nekk ñeenti at boobu ba léegi mënuñu wax ñi lu nekk ci ginnaaw dossier bi ni mu ngoog waxtaane leneen Mame Matar Gueye mi ñu convoqué woon ca DIC ni ki démb nag division des investigations criminelles xibaar bi nag daanaka ma nga woon wër ñëpp a ci jot ñu nag xam li waraloon gars yi woo ko foofee li ko waraloon mooy dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne dañ moo ko yëkkati waaye ba ñu xoolee ba si biir du moom ndax daam benn vidéo boo xam ne dañ ko soppi daal ba mu mel ni moom la fekk du moom la kon nag ci midi bi wala sax ci journal bii léegi dañu jéem a xool loolee nan lañ koy defaree maanaam nit ñu wax loo ko fekk waxul jaaxale ko ci ay vidéo ki yeneen léeg-léeg Mouhamed Talimou Ba. ci affaire Mame Matar Gueye bi boo xoolee bu baax montage ak manipulation lañ ci def jël vidéo coupé collé déplacé ay éléments su ko defee waxloo nit ki lu mu musul wax yàqal ko Mountaga Cissé nekk ku am xam-xam ci wàllu média yu bees yi. maanaam jël benn partie fu mu waxee lii jëlaat beneen partie fu mu waxee leneen dajale ko nga xamante ne que effectivement wax du bokk ak li ñu doon xalaat ne moo ko wax. manipulation bu mel nii nag boo xoolee bu baax yoon aaye na ko code pénal da koy daan diffamation la tudd. mën nañu remonter source bi parce que mën nañ xam bu dee lu génn sur internet mën nañ remonter ba xam ci kan la jóge effectivement. waaye nag am na beneen manipulation boo xamante ni bu gën a sophistiqué boobu la ñuy woowee deepfake jël vidéo boo xamante ni daanaka
nit ki yor na ko utiliser intelligence artificielle waxloo kooku loo xamante ni musu ko wax. deepfake mooy par exemple ma bind benn texte boo xam ne man maa ko xalaat ni ma ko bindee ku mel ne Alimou Ba daa di jël benn vidéo archive am daa di koy changé ba nga xam ne texte bi ma bind moom moo mel ne lu koy lire te boo koy seetaan day mel ne moom moo wax loolu alors que en réalité moom mas ko wax loolu la ñuy wax deepfake. Au Sénégal mas moo ko fi gis nag wax dëgg yàlla gisaguma ñi def fi deepfake waaye nag gis naa ko ci bitim réew. ci Sénégal technologie boobu maîtriser wuñu ko te ñëwugul waaye nag question de temps lay doon. ci 2018 am na ay nit ñoo xamante ni jot nañ defar benn vidéo deepfake waxloo Barack Obama loo xamante ni musu ko wax. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. SAR daanaka naam taxawul waaye dañoo dakkal liggéey ba foofee ne ci wàllu liggéey ci wàllu technique ci ab diir la yam loolee lan lay mën a jur ci marché bi bu ñu xamee ne SAR daal daanaka lu ci ëpp ci marché moom mooy daal di joxe lépp luy carburant bu nekk sukkandikoo ci responsable foofee loolee du jur dara loo xam dafa yàkkal marché bi waaye da koy gën a sax sécuriser ñoom ñee nekk waa SAR amal liggéeyam ci wàllu technique leexle ku Matar Ndiane Faye. dëgg la raffinerie bi dañ ko fay niki démb bi ñu demee ba minuit jot. machine yi dawatut foofee ci société africaine de raffinage démb ci guddi lañ ko dakkal ci ni SAR doon produire carburant ngir dugal ko ci marché bi fii ci Sénégal ndax tiitange mën na am dem sax ba rupture am maanaam kenn dootul gisati carburant ci marché bi fii ci Sénégal Ousseynou Ndiaye moom mooy responsable communication ci boobee kawub liggéeyukaay. du ci am benn impact ndax boobaa ñuy taalaat usine bi di tàmbaliwaat di togg pétrole bu xaaraat lépp luñ fi war a jënd ci pétrole planifié nañ ko ba lu ci jot rek incha allah dinañ ko jënd ba nga xam ne sénégalais yi dinañ mën a jëfandikoo produit yi te sax duñu yëg ne usine bi taxawoon na waaye daanañ ko def yeneen at yoo xam ne xëy na daawoo leen ko yëg te dara daawul manqué ci produit yi donc daal li ñuy dalalee xel yi mooy usine bi dinañ ko taxawal ngir gën ko mën a ñoŋal gën ko mën a def ba nga xam ne dina doon usine bu wóor am benn gàllankoor ci li nga xam ne moom moo di produit pétrolier yi ni mu war a amee ci biir marché bi ndax lépp luñ ci war a fàggu rek fàggu nañ ko. fii ak mars 2022 nga xamante ne activité société bi ci la war a tàmbaliwaat ci dalal xel boobee mu ne ñàkkub carburant du am ci réew mi daf fekk ne lépp dañ ko waajal laataa ñuy jël boobee dogal. naam yàgg nañ ko waajal te bu ñu koy waajal dañ ciy méngoo ak ñëpp ñi nga xam ne seen liggéey dafa jëm ci wàllu jéggaani pétrole boobu wala produit pétrolier yi ba nga xam ne lépp luñ ci war a jël ci ay matuwaay jël nañ ko diggante nguuru Sénégal ak raffinerie bu Mbaaw ba nga xam ne lépp luñ ci war a fàggu ci wàllu produit pétrolier fàggu nañ ko. ab dogal la bu ñu def ngir càmbaraat kërub liggéeyukaay bi noonu lañ ko rëddee ci loi bi ñu wax ko mën a amal juróomi at yu ne xanaa kay at bii li ciy bees mooy dañu koy boole ko projet ak TBS di xool nan la ñuy gën a yokkee capacité jëm ci wàllu traitement gaz ak pétrole brut sénégalais bi lépp rek ngir daal di mën a ñoŋalaat doxalinu boobu lépp société. Koumba Sandiane Faye ci loolee la ñu des waxtaanee Sophie Gladima di ministre bu ñu dénk lii di pétrole bi nag moom àndul ak ñi am seen i doole ne ca biti réew daal bëgg daal ñu daal di bàyyi li ñuy wax énergie fossile ak nañu koy financer mu nag jàpp ne daal faw ñu xool yeneen i alliance maanaam yeneen i yoon ngir ñu mën a financer suñu projet ci wàllu pétrole ak yeneen demoon na fekkee waxtaan bi ci amoon tey fii ci Ndakaaru Abdou Diouf Junior. Afrique dafa war a lànk ba tëdd ci naaj bi war nañoo fexe ba exploiter suñu ressources fossiles yu ci mel ni pétrole ak gaz loolu gën a tax ñu suqali suñu koom Sophie Gladima mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllu pétrole ak énergie ci réew mi. foo dem si àddina bi amul benn industrie boo xam ne renouvelable kese lay doxee ba ñu jógee COP 21 lañ ñu diggee woon yëpp defuñu ko lu tax tey ñu war leen gëm si nga xam ne fa ñuy jëm bëgg ñu tardé ñun dañu ne léegi ñoo lànk léegi fu mu nekk nii il faut dañu booloo nekk benn ñun Afrique nag dañu soxla développé mënuñu ñoom développé yàq la nga xam ne moo amoon si jaww ba pare bëgg na ñun ñu fay ko. exploitation bi jëm ci wàllu pétrole ak gaz war nañ koo def ci anam yi nga xam ne dina wàccoog jox gëdd aalam gi mooy gis-gisu Cheikh Omar Sy mi jiite OSIDEA. dëkk yi nga xam ne nee nañu bu ñu laal suñu pétrole ak gaz ñoom dañu ko utiliser ba mën a dem ci transition énergétique ñun xaajaguñu bay commencé te bu ñu xoolee Afrique fu mu toll dafa sooxe ci wàññum compétitivité ak industrialisation pour communauté yi mën a gis seen bopp ci développement seen dëkk mais loolu boo nee tey bàyyil sa pétrole ak gaz nga ne dinañ dem ci waxtaan ak banque yi da nga leen ci yokkal jafe-jafe parce que banque yi mënul la jox énergie. tiitaange bi am ci wàllu fan la ñuy jëlee koppar yi ñuy financer ay projet pétrolier fii ci Afrique loolee dëgg la ñëpp xam nañ ko waaye Sophie Gladima li mu jàpp mooy faaw rek ñu dem xooliwaat yeneen i partenaires. dégg ngeen président chinois bi moom nee na peut-être mu jàppale ñu ñooy suñu nangu ñoo jàppale ñu rek ñu exploiter suñu pétrole ak suñu gaz pour suñu ndoom yi ak suñu sëtaati sët yi. table ronde di am ndaje moo xam ne OSIDEA moo ko doon amal tax nañu xam liggéey bi mu ngi toll ci téeméer boo jël juróom fukk ak juróom ci projet pétrolier bu Sangomar ak téeméer boo jël juróom benn fukk ak juróom ñett ci gaz bu GTA.
pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. dañu xuus ci politique waaye laata loolee fukk ak ñetteelu édition bu colloque boo xam ne dafay dal waxtaane lépp luy waxtaan diggante diine waaye tamit wër-gi-yaram mu war a am nag benn fan ak ñaari fan ci weer wi ñu dëgmal di weeru décembre fii ci Ndakaaru di nag waxtaan boo xam ne dañ ko saytu xool religion maanaam diine ak lépp luy santé nan lañ ko mën a boolee ñu ko nag war a organiser di fondation Konrad Adenauer université bu Ndakaaru waaye tamit association sénégalaise coopération ak ambassade bu Israël ànd ceeg Timbuktu Institute mandataire national bu coalition Yewwi Askan Wi ne daal opposition moom loo xam laalewul dara ak jàppante yi faral dem ci wàllu politique ci mim réew bu taxawee xeex rek dafa rek fekk ne dafa bëgg tamit résister bañ ñu dal ci kawam Déthié Fall yëkkati yoolee kàddu nag ci panel bi nga xam ne Sénégal moo ko dal di amaloon ci lépp luy jëm ak xiiroo ki ngaayu ci wàllu politique fii ci Sénégal ñi ko nag amaloon di CUDIS di cadre unitaire de islam fii ci Sénégal Déthié Fall ak Moustapha Diakité. Nous avons la dernière fois reçu le. jot nañu waxtaan question violence Sénégal ak CUDIS te léeg-léeg sa lu gênant la waxtaan ak responsable yu toll noonu ci wàllu xeex xiiro ak ŋaayoo yenn violence yi ci réew mi loolu xaw na ruus lu tuuti waaye nag violence man léeg-léeg duñ ko jàppee noonu te lu may jàpp léeg-léeg mooy ñun opposition lu ñu am mooy léeg-léeg résistance ndaxte amuñu pexe ñu attaqué la injustement léeg-léeg sa arme bi nga yor mooy résister utiliser xeex boobu léeg-léeg nag day dégénérer génn ci loo xamante ni que ñaanu ko man lu ma jàpp mooy bu fekkee ni ku nekk respecté na yoon respecté na loi respecté valeur keneen ki wala ñeneen yi xam naa ni moom dañuy déggu ku nekk xam fu mu arrêté wu su ko defee ñu bàyyi Sénégal ci ay loxo yu wóor génération future yi mën a continuer di yor suñu gaal. Mais pour le bien des générations futures. RFM bitim réew. dalal Georges maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Seydou. dañu tàmbalee présidentielle bi war am ca Gambie ñeenti fan ci weeru décembre daanaka campagne bi jeexal nañu ko ci daal loo xam ne ay waxtaan la ak nas ay plan ngir Adama Barrow. Adama Barrow gën a yëkki kaddu di songu sax ki nga xamante ne ma nekkoon challenger am ca meeting ba amee woon ca Serekunda ca guddi camp présidentiel ba nag wane ni moom daal di wane ni moo ëpp doole ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jonganteel di joxuñ baaraamu tuuma ak ŋàññi ñi nga xamante ne ñoo féetewoo ci kuje ga sunu ndaw la ñu yebal ca Gambie Abdoulaye Cissé. bi metti woon na te yàgg ca Serekunda school bi doon dalal meetingu président Adama Barrow takkusaan ba minuit mbooloo mi toog waaye bi président bi nee tël ñépp fàtte seen coono. meeting la boo xam ne waa kër Adama Barrow dañ ci bëggoon a wone seen bopp ndax soqi nañu ay feles bu njëkk bi jëmale ko ci ki fi nekkoon président di Yaya Jammeh waa PPP bu président Jawara ñoo ko yóbbante. moom Yaya Jammeh dama ne su buggee mujjee jàmm na noppi toog ci jàmm su dul loolu fa mu buggut a dem dina fa dem te man éenewu ma ko loolu man baayam laa moo tax ma jégaloon ko su noppiwul nag li ko dal moo ko def ñun defuñ ko. Hamad Ba mi des ak président Adama Barrow 2016 ba léegi mooy dànkaafu opposition bi. One thing is clear. leer na am na ñoo xam ne nii ñu ngi pare joxe xibaar yoo xam ne nii yu dëgguwul pour nga jaxase xel nit ñi pour indi jafe-jafe ci réew mi ñu ngi leen di dankaafu ne nañ bàyyi loolu nañ ci génn. bi waxtu président Barrow jotee nag mel ni ku xabtalu soqi yi mu yëkkati jéemale ko ci ki nga xam ne nee na baayam la waaye du ko tere yenu ba ci kaw teg ci suuf ci bésu élection bi. waaye wax naa leen combat bu mag la waaye combat bi suma diggante ak suma papa la waaye fu mu nekk yóbbu naa ko ardo door mu daanu laa ko def. président Barrow bu njaxlaf wax ci ay réalisation yokk ci it ne dina soppi Gambie xar kanamu Gambie ba mu mel ni Dubaï filee kiat fi ci Serekunda pour RFM Abdoulaye Cissé. waaw gannaaw Gambie ñu wutali Niger foofu nag am na ay coppite yu bëri ci gouvernement am na ministre yoo xam ne daal
bu ñu ne woon lii tey léeg lañu. ki nga xamante ne moo di ñaari ministre nemeeku nañ ne génn nañ ca gouvernement ba bokk ca ministre de la justice ak ministre de la fonction publique waaye li nit ñi gën a jàpp moo di ministre de l'intérieur wa nga xamante ne moo di Al-Kash Al-Ahda mi ñu jëlee postam bi yóbbu ko ca ministère du commerce loolee nag am ñaari fan gannaaw ay manifester yu taroon ya ay ndaw ya nekkee woon ca ville bu Tera defoon ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre gi ñu nekk nii ñoom daal dañoo jéemoon a bloqué ab convoi l'armée bu France bi doon dem ca Gao ca Mali manifestation yooyee sax am na ñetti nit ña ca ñàkkoon seen i bakkan ca Niger ci guddig dimanche jëm altine le convoi bi mujjee egg ca Gao mu ngi jóge woon ca Côte d'Ivoire. feneen Nigéria ab attaque ci ab société bu yëngu ci wàllu pétrole rotal fa ñetti bakkan. cong googee mu ngi am dimanche ca delta bu Niger ñaari liggéeykat yu Nigerian Egypt Oil Company di banqaasu bu groupe italien bi Eni nekk ca Nigéria ñoo ñàkk seen bakkan naka noonu itam benn agent de sécurité porte parole bu police ba nekk foofee xam le ni ay officier ñoom daal dañu leen song ay pirate ñoo def lu ni mel jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon ottu kaaraange liggéeykat yooyee yu Agip foofu ca Koroma am na ñaari nit ñi nga xamante ne itam jëlee nañ ci ay gaañu ca République démocratique du Congo l'armée bu Ouganda moom daal def na ay frappe aérienne maanaam song jaarale ko ci jaww ji ak i roplaan ak i artillerie jëmale ko ci position groupe rebelle yi di force démocratique alliée di ADF loole nag gannaaw bi njiitu réew bu RDC di Félix Tshisekedi jox leen dogal ne mën nañoo jaar ci boobee frontière ngir xeex groupe rebelle boobee nga xamante ne jàpp nañ ñooy def ay ñaawteef ca estuk dëkk ba ca France moom Éric Zemmour xamle na ni candidat la ci élection présidentielle gi fas yéene am ci atub 2022 moom Éric Zemmour tey la ko xamle ci ab vidéo yi nga xamante ne wasaare na ko ci réseaux sociaux ya Éric Zemmour fas yéene def meeting de campagne am bu njëkk dimanche juróom fan ci weeru décembre ca Zénith ca Paris waaye nag la koy dese moo di mu def lépp ba am lu toll ci juróomi téeméeri parrainage yu ay élus ñi ñëw fal ndax ci loolu dañuy mën a doone candidat ci élection présidentielle ba ca France waaye ñi nga xamante ne ñoo di ay faram ndoom ñoom daal nee nañ wóolu nañ seen i bopp ci ñaari téeméer ak juróom fukki signature jëm sax ba ñetti téeméeri signature yi nga xamante ne dig nañ leen ko ca biir ma ni lañ koy jeexale ak tribunal bu l'armée ba nga xamante ne toxal na verdict ba mu waroon joxe tey ci procès biñ doon toppee njiit la woon foofee di Aung San Suu Kyi tey nag lañ ko waroon a joxe waaye juróom benn fan ci weeru décembre lay mujjee doon moom nag Aung San Suu Kyi nekkoon prix Nobel de la paix ñu ngi ko jàpp daal bàyyi ko ci këram maanaam ci résidence gannaaw coup d'état ba nga xamante ne moo fa amoon ci ndorteelu weeru février gi ñu weesu. san dënd kañ nga samp ngi nag président. san dënd kañ nga koy samp. san dënd. kañ. waaye ma samp ndënd fii nii immeuble Elimane Lo campagne incha allah jaajëf Georges. RFM Sport. gannaaw Georges Malal maa ngi la nuyu. maa ngi la fay Seydou Nourou. bisimilah ci tariyam fu ñu koy tàmbalee dañ koy tàmbaleeg. waxi kaaf. waaw waxi kaaf. waxi kaaf ndax dañoo jël dogal. ni dañoo nangul waa FIFA ci noo amal coupe du monde ñaari at yu ne jëlee ko ca ñeent yemu indi ko ci ñaari yenu bëgg. loola di dogal bu waa kaaf jël ci ndaje mu amoon cëb keer wante gan jàngat la ci africain yi jël ñoom ñi amal seen coupe d'Afrique ñaari at yu ne ndax loola bokk na ci liy jëmale football africain kanam ndax amal na njëriñ Afrique ak footballeur yi tontu leeg Soda Thiam. CAF ñu gis ni moom mooy première confédération continentale boo xamante ni ànd na ak proposition bi nga xamante ni moom la FIFA teg maanaam ñuy amal coupe du monde ñaari at yu ne mu di loo xamante ni nag arrangé wul benn yoon Afrique bu ñu sukkandikoo ci technicien bi di Momar Thioune. defe naa ni CAF dafa nangu loo xamee ni FIFA la gën a arrangé que CAF waaye suñu bëggee football at mu jot benn compétition soit coupe d'Afrique soit coupe du monde day indi ay lënc c'est bu fekkee dañoo bët at mu jot mu am compétition joueurs yi nekk ci championnat yi mag yi dinañ am ay tolof yu bari ndaxte duñu mën a noppalu te ñàkk noppalu boobu day tax li nga xamee ni ci nekk ci ñoom la nga doon mën dootoo ko mën a tey donc loolu européen rek lay arrangé du arrangé équipe africaine yi. président bu ANPS moom it li ni mel la xamle moom Abdoulaye Thiam gis sax ni am na lu gën a jàmp lu soxal Afrique. su ñu demee jël décision naan dañuy approuver coupe du monde biennale maanaam ñaari at bu nekk mu am
coupe du monde peut-être que saytu nañ ko peut-être am nañ ay information yoo xam ne ñun amuñu ko waaye nag man de li ma gënaloon mooy seen xeex bi ñu def ko ci place yi Afrique am ci coupe du monde parce que tey jii Afrique mu ngi am 54 états mais 54 états yi ñooy xëccoo juróomi place alors que boo demee CONMEBOL confédération sud-américaine boobu noonu fukk état lañu te ñoom ñu ngi am 4 places et demi presque 5 places ñu tolloog Afrique loolu nag injustice la ñu bàyyi xel aussi surtout xeex bi nga xam ne FIFA mu ngi ko xeex ak UEFA ñu bañ a nekk li tubaab di woowee dommage collatéral parce que man loolu laa gis. CAF am doxalin bu wute ak bëgg-bëgg acteur football yi yooyee acteur di xaar ci CAF mu taxaw temm ci faj yitte football africain bi ngir mu mën leen a amal njëriñ. Soda Thiam dinañu amal fukk ak ñeenteel bi journée ca réewi Angleterre Newcastle nekk ci suuf mooy Swansea Norwich Crystal Palace équipe bu Cheikhou Kouyaté moo di Swansea ak waa Leeds United ca Italie fukkeel bi journée ak juróom dañoo Swansea tey jii Fiorentina ak waa Sampdoria de Gênes faw nu jongante Atalanta de Bergame ak Venise Salernitana moo di Swansea ak équipe bu Juventus. gannaaw ba ñu suwee foofu ñu dem xool nu ñu suweeti championnat Afrique ci wàllu karaté délégation bu Sénégal yegsi na foofa ca Caire. donte amoon nañu ay jafe-jafe laataanoo dem ndax xamuñu woon ci wan tànk la ñuy tëggee seen rëm-tam itam ndax amuñu woon i ticket ba nu yeggee nag ba dal seen i lotel ba noppi fi mu toll nii xel yeeg xaat yëpp a ngi jëm ci naka la ñoo def ba suñu suwee ci yooyu tatami ci Caire nu lijjanti ba am ci ay médailles loola seen président di El Malick Diop moo coxtaan ak ñun. jot nañu li nga xam ne moo ñu war a permettre suñu bopp en charge bu ñu demee Caire donc biais yi confirmé woon nañ ko là athlètes yaa ngi aéroport di waaj embarqué délégation boo xam ne la fukki athlète ak juróom-benn moo ci nekk ay xale lañ ñenn ñi am nañ expérience bu haut niveau d'autres la première fois ñu ngi koy découvrir c'est normal parce que dañu am équipe boo xam ne équipe transitoire la am na anciens yi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon préparé olympique ba yooyu ñu si bëri ci yëpp yi compétition bi nag narul yomb parce que Égypte mais am nañ yaakaar suñu xale yi préparé wuñu dinañ dem foofu défendre seen chance bu baax a baax a baax a baax. tabarkàlla kon yàlla mi dogal na ni biir naa bee ajjuma ci ngoon ñeenti waxtu tabarkàlla. yow jar naa wax. waaw yéen nekk leen ci man maa ngay dem. jërëjëf mënal jën ci ñoom. RFM nit ñi yéen kay. Samone Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia Yumo ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Gaston Mbengue mi doon wax waxi taal waa Ndiassane moom ci jëmi boppam ma ngay bëgg a tàkk jëppët yëral xët mu njëkk Vox Populi muy Sénéra di Corée di Sampix ñoom ñëpp dal nañu ci kaw Gaston Mbengue ñaawlu kàddoom yi bay xamle ne kàddu yu mu yëkkati moom promoteuru lamb bi di it ku jege pouvoir bi li ñu ko jàppe moo di ay kàddu yoo xam ne mën naa yëngal am réew fa mu ko waxee di ca télévision Walfadjri yéenekaay bi nee nañu waa Sénéra mise en demeure nañu leen réew mi quotidien xëy ci jàngee ne Gaston Xaali Mbengue ak wax ji mu wax ba tax ñu di ko mbambaka ngawtee ci réew mi li ko waral mooy Gaston dafa jaawale arène yi suur suwaane ko moo taxit wex na ko xat gaa ñi mayuñu ko dara muy Corée di Sampix daanaka maire ba futt la ñu def Moustapha Diop mi jiite Walf TV ak Walf FM ni ñu ci xët mu njëkk Walf Quotidien groupe Walfadjri àndul ci waxi Gaston Mbengue mu xam le ne li waa Corée ak waa Sénéra wax dégg nañu ko waaye waxi Sampix yi nag duñu ci wax baa ñu yëy di ca yàbbi ñu yàbbi wax ji te wax ci leneen journal Les Échos xamal nañu leen njiitu réew mi Macky Sall dalal na démb ca palais ba CUDIS mu di waa cadre unitaire dialogue islamique Sénégal yi gàddu seen charte non violence di wër ñu leen ko signal journal bi nañu Macky Sall jël na engagement ci seen kanam ne dana def lépp lu mu mën ngir élection locale yi ñu jëm ci réew mi am ci ak dal ñu dali ci xët mu njëkk L'Observateur fekkaat fa xibaar ba journal bi dem ci ba di ñu xamal ne li ñu mën a jàngee ci giseb Macky Sall beeg waa CUDIS moo di Macky Sall ubbi naw yoon ngir réhabiliter Khalifa Sall Karim Wade ak compagnie Djibril Ngom ak audience su keroogam ba woon ca palais de la République Le Témoin nee nañu la ko tax a am loxob Farba Ngom jugu ci service protocole bu présidence de la République ànduñu woon ci audience ba waaye maire bu Agnam di Farba Ngom moo forcé ba yëf yi am convaincre président ba mu jël Djibril Ngom ci audience ba coow li ci juddu ci li ñu rayoon ba gas ko suul ci réew mi te bëgg koo dekkalaat mu di poste premier ministre Sud Quotidien nee nañu Macky Sall mi ko bëgg a dellu siwaat ma nga ca bu baax a baax dina si pexeem ak i tegi plan mu war a jaare nag ci joyandi constitution bi mu war a jurit beneen remaniement ci gouvernement bi réew mi coalition ànd nawle ànd liggéey ci communiqué bu ñu jébbal journal enquête ñoo nga cee ñaawlu li ñu tuddee complot
ubbil yéenekaay bi coalition boobee l'homme des affaires bii di Serigne Mboup jiite directoire de campagne ba ñoo wax ne keroog dimanche dañoo gis ci benn site d'information bu ne dafa am genn kuréel gu tudd Génération pour la République gu bokkoon ca ñoom génn nañu ci waa kër Serigne Mboup yi weddi nañu ko nee nañu loolee musuta am kuréel googee ñuy wax te waa ji ñu naan Abdoulaye Gueye jiite ko kuréel gi musuta bokk ci ñun doon na ko jéem nag waaye sottiwul ndax dañoo dem ba ca biir gis ci aw doxalinam lu ñu doyul élection locale yi ñu jëm Walf Quotidien gis na ci ay ministre de la République yoo xam ne candidat lañ ci journal bi jàpp ne bu ñu xoolee ba lajj ci élection locale yi ñàkk seeni gox tama du leen ëppi buum yéenekaay bi lim ci Mansour Faye Zahra Iyane Thiam Oumar Gueye Yankhoba Diattara Matar Ba Abdou Karim Sall Aminata Assome Diatta ak Abdoulaye Diouf Sarr moom Abdoulaye Diouf Sarr candidat Benno Bokk Yaakaar ca maire bu Ndakaaru doon it ministre de la santé bu Sénégal moo xëy séq waxtaan wu yaatu ak waa l'Observateur li ko président Macky Sall tànn muy candidat Benno diggam ak kii di Amadou Ba ci li muy proposé waa Ndakaaru mook ñi mu àndal lu ci nekk moom Diouf Sarr wax na ci ba waxi ci coronavirus bi ak variant bu bees bi ñu ciy dégg di Omicron ak taxawaay bi ci suñu réew di Sénégal taxawee ngir mën a xeex loole variant Omicron bi waral coow li ak fi ñu ko njëkk a dégg ci dind bu Afrique bi di ci Afrique du Sud la Sénégal nee nañu ber ko bàyyi kooku variant bu moytul fa la ñu jëm ak moom waaye dégg nañu ca teel ba kii di président Macky Sall mu ne àndu ci ñu ànd dem ci journal La Tribune ab laaj la xëyee laaj bi moo di député yewoon di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall yi ñuy tuumaal trafic ay passeport diplomatique ba Assemblée nationale dindi woon seen immunité parlementaire boobee ba léegi lan la justice bi di xaar ngir lijjanti seeni mbir. Samona Marseille Alfé CCPS comptoir commercial de plomberie du Sénégal Deodran Malaysia Yemo ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. xibaar yi gis-gis. jaajëf Modou Mouhamed Ndiaye gis-gis yegsi nañ ci ñu ngi ci ligne bi ak suñu ñaari gan dañ koy tàmbale ak nuyu Amara Traoré maa ngi leen nuyu. waaye maa ngi leen nuyu Seydou. jaajëf di ancien international nekkoon tamit coach ci équipe bu Sénégal ñu ngi tam ci ligne bi ak Salif Diallo di journaliste sportif ci agence bu presse sénégalaise di APS maa ngi lay nuyu Salif. maa ngi lay fay di nuyu sa auditeurs yi yëpp. jërëjëf Amara Traoré ñu koy tàmbalee Amara seetaan nga démb ballon d'or bi nga xam ne Messi amal na ko ci juróom-ñaareelu yoon yow d'abord laata ñu dugg ci waxtaan bi jëm ci taxawaayu Afrique ak niñ ci tamit boole Afrique ci yenn yi bañ daal ñu gis ne boobu ba tey mënuñu fexe ba jël ko naam sax léeg-léeg dañu jàpp ne war nañ ko mën a jël wala am na ñoo xam ne dafay am ay classement yoo xam ne dafay xaw a doy waar lool ban njàngal nga ci am démb. waaw jàngat bi ci mën a am ci ballon d'or bi bu démb bi même mën na ni ci at yi yëpp ci maanaam si même bu mujj aussi gis nañu bari na coow bari na polémique léegi ci kaw loolu moo tax ñu war a càmbaraat ni ñu koy defee quoi. maintenant ballon d'or aussi dafa am ay critères yoo xam ni dafa ñuy voté pour ñu joxe ko donc ñooñu aussi il faut ñu respecter seen vote parce que vote aussi ay nit da koy def loolu mooy démocratie. maintenant li ñu war a wax mooy tey ci bay passé diggante Messi la woon ak Sadio Mané bii c'est Messi ak Lewandowski maintenant boo xoolee daaw ci championnat bi ñu fool daaw trophée FIFA bi ki moo ko jëloon Lewandowski donc bu ñu ko continuer woon donc mooy jël ballon d'or mooy daaw jéeg Covid bi moo tax loolu am mais ren bu ñu xoolee ci année ren bi ñu jox ko Messi donc li tax jox ko Messi mooy li mu gagné Copa América nekk meilleur buteur aussi en Espagne meilleur buteur comment ça s'appelle ci Copa avec meilleur joueur donc mérité na ko aussi maintenant monde bi yëpp choix monde bi yëpp c'est le choix du cœur le choix affectif c'est Lewandowski parce que les gens dañ sentir am na injustice bu amoon boo xam ni depuis daaw mérité na ko joxuñu ko donc ren aussi ñu ñëw ñu yëpp yaakaar nañ ko jox par rapport li mu def daaw mais joxuñu ko donc mu nekk loo xam ne tey mu naqati monde bi yëpp quoi monde bi yëpp tey pour ñenn ñi sax Messi waroon sax bokk ci 3 premiers. maa ngi ñëwaat ci yow ci beneen fan waaye Salif Diallo di journaliste sportif dégg nga raisonnement bi nga xam ne Amara Traoré def na ko ci ni ñu joxee ballon d'or bi Messi mu xaw a sax am coow ci ñenn ñi ne lu tax ñu jox ko ndax yow jàpp nga ne comme ni ko Amara waxee moom mérité na ko. bon en tout cas Messi kenn mënul laam-laamee du joueur bu mag bokk na si joueur yi gën a xarañ si histoire football bi yëpp man mun naa ko wax mais bu ñu xaymayee 2000 saison 2020 2021 pour man daal si sama gis-gis pour man du moom mooy meilleur joueur. pour man daal ku ko gën a mérité daal Lewandowski la. peut-être di nga gis sax man dama voté wu ma donc parce que du man maay voté Sénégal
trophée France Football mais man maay votel Sénégal pour best FIFA. mooy benn récompense yi FIFA joxe chaque année. boolewu ma ko si ñett yi sax ñett yi dominé football bi si saison bi. selon si sama gis-gis. pour man daal du ma ne gars yi juum nañu parce que effectivement yi vote la. parce que effectivement boo xoolee vote bi dafa am sentiment personnel. nga si bokk quoi parce que critères yi dañu leerul trop parce que dañu lay wax palmarès am na mais dañu lay wax aussi classe nit ki. parce que classe luy classe nit ki fi sport. parce que critère bu gën a am importance pour man critère ki palmarès la naam Messi gagné na Copa América nekk na meilleur buteur championnat Liga mais gagnul Liga. mais lan la woon année bi mais boo ko comparé si 2 ans yi par exemple. bon mun nañu wax même saison bi sax. pour man Lewandowski lu mu def. parce que année bi yëpp moom moo nekk si kanam. Ligue des champions beeg championnat beeg. foofu ca Allemagne bàyyi na PSG lan la def PSG. pour l'instant en tout cas ba léegi de wane ko fu lu tax ñu naan. waaw exactement c'est ça loolu moo tax man daal pour man daal du ma ne mérité wu ko. mais parce que gars yi ñëw voté ay gars yu mel ni man ñëw voté parce que ay journalistes ñëw voté. Amar wax na ko effectivement Amar wax na ko léegi. pour man daal bokkul si ñett ñu gën a xarañ ci année bi man. ñu ñëwaat nag ci li ñu gën a concerne mooy kaw Sénégal gis nañ classement bi nga xam ne Edouard Mendy fa la ne te sax Afrique moom ak Salah moo jël 7e Sadio Mané newu ci daanaka Amara taxawaay boobee maanaam est-ce que yow jàpp nga ne tey vraiment africains yi waroon nañu mën a mériter yenn classement yi ci FIFA bi ci Ballon d'Or bi waaw. waaw bu ñu xoolee li xew ci maanaam ci Edouard Mendy kooku mën nga ni mooy old bu siècle. waaw vraiment parce que li mooy li Sadio wax léegi 2020-2021 Edouard Mendy mooy nekk le meilleur gardien du monde. donc trophée boobu ñu jox ko Donnarumma donc moom moo ko gën a mérité parce que Donnarumma sax wax na ko ni man nee na ko du man maay voté. naam sax xam nañu Donnarumma moo jël bi passé coupe d'Europe bi. waaw mais da ko jël ci benn Donnarumma mën nga ni ci benn mois. il a été mën na compétitif ba Italie jël coupe d'Europe bi mais boo xoolee ci année bi yëpp. ci année bi année bi yëpp kooku kii moo gën a. moo gën a performant Edouard Mendy. parce que xam nga aujourd'hui nit bu ñu bokkee dara di ko def leneen di atte maanaam ci at mi yëpp ak ci nombre de matchs yi. mais loolu loo ko mën a expliquer. loo mën a expliquer loolu injustice boobu. ou pas mais boo ko nombre de kii si yi rek atte na leen. et puis Edouard Mendy gagné na coupe d'Europe. coupe d'Europe moo ëpp match que Ligue des champions. moo match Ligue des champions bien sûr. waaw léegi maintenant man damay laajte ndax est-ce que trophée Léo Yachine ñi juddu Europe c'est-à-dire que il faut seen équipe nationale rek ñooñu la. wala c'est pour tous les gardiens du monde c'est-à-dire qu'il faut que leeral ni ñëw si. parce que loolu leerul parce que bu leeroon je pense que bu ñu jëlee critère maanaam match yëpp comment ça s'appelle Edouard Mendy moo ko gën a performant foofu moo gën a performant te àdduna yëpp ko wax. parce que moi je suis dans ci foofu bi laa bokk. local international même en Europe mais aujourd'hui lii ñëpp ko ñaawlu daaw aussi Sadio Mané. y a 2000 avec Messi donc maintenant genre discrimination dafa am quoi. et que man aussi bugguma ñuy làqu toujours ci affaire racisme. nañu xool nu ñu luttee loolu. ñu teg ko ci yoon di ko daal. Salif dégg nga li Amara Traoré wax naqalu na lenn ci wàllu injustice ndax jàpp nga ne tey dañu sonn rek wala tamit bés dina ñëw yëf yi ñoŋ wala yow da nga jàpp ne lii dafay wëy maanaam nit ku ñuul moom fa lillahi alhamd comme ni ñu koy waxee. non dina am changement mais d'abord da ngay wax lu ma Amara wax ci affaire Edouard Mendy moom vraiment kenn mënu ko comprendre mais boo xoolee sax mais lu ñuy poser débat bi waa France Football dañuy def d'abord choix 30 meilleurs joueurs yi ok si 30 meilleurs joueurs yi ñu dugal fa Donnarumma gardien italien après si meilleur gardien bi ñu boole fa Donnarumma ak Edouard Mendy mais Edouard Mendy nekkul si 30 meilleurs joueurs yi donc sooy def choix gardien boo xam ne bokk na si meilleurs joueurs yi moom ngay jël comme meilleur gardien donc déjà dañu wane yoon boo xam ne moom foofu gars yi foofu la ñu war a voté naam c'est vrai que métti na mais boo xoolee bu baax jury France Football bi dañu ne 180 journalistes la mais Afrique 54 fédérations rek la ñu am ci 180 donc da nga xam ne franchement su doon du critère objectif daal day métti trop pour africain gañ
am na ñoo xam ne nag ils ont un problème d'objectivité parce que ñoom d'habitude Afrique lu ñuy seetaan ci Afrique que ça soit sport wala leneen domaine fait divers rek la ñuy seetaan ci Afrique la famille la guerre ainsi de suite loolu rek la ñuy xool Amara lu mu wax effectivement dañu toll moment boo xam ne les grands médias africains dañu war a lëkkaloo imaginer kii benn prix yaa ngi may dégg man keroog APS agence de presse Sénégal dafa bokk ci fédération des agences de presse atlantique maa ngi ko doon proposé président bi marocain. mais Salif ndax jàpp nga ne bu loolu weesoo ndax am nga yaakaar te vraiment ne Ballon d'Or Afrique moom dafay dellu ci Edouard Mendy ndax mën na ne. amul pour man amul fekk sax du sénégalais mooy wax observateur mooy wax. su ñu xoolee année bu mu def année bii bokk na ci meilleur joueur du monde yi bokk pour man meilleur c'est le meilleur africain loolu moom amul fekk sax. maintenant bon ñun peut-être ni vote dafa am sentiment de xaw ma subjectivité. parfois day am subjectivité te pour man moom amul benn fekk sax. Edouard Mendy non seulement parce que poste bu mu def xaw ma ndax da ngay lire bu baax. ku ñuy wooyee Antoine Bell Joseph Antoine Bell. benn gardien camerounais la. bu woon France amoon na temps yoo xam ne bi ñu bëgg sax africain nekk góol en France. justement ba ñu ne poste bu sérieux la. africain yi bon képp lu ne africain jour africain dañu ko def foofu bu ñu nekk gardien parce que gardien boo xawee kii rek da ngay enquêté bi équipe bi day perte. mais léegi dem nañu ba africain yi ñuy football si ay. dem ba jël Ligue des champions. exactement donc Edouard Mendy moom ak def na joobam. il a fait son boulot affaire yooyu actuellement pour moi c'est le meilleur africain de la saison. moom moo nekk kii la. Amara yow it ndax am nga si yaakaar Edouard Mendy. waaw mais bu ko nekkul day bu fekkee nekkul meilleur gagnant Ballon d'Or africain day nekk incohérent. xamul tax parce que tey muy trophée la Yachine ak Ballon d'Or FIFA Ballon d'Or boo s'appelle Ballon d'Or bi journaliste yëpp woote africain tout le monde entier. donc boo xoolee Ballon d'Or bi le meilleur africain bi classement bi ñaata la am. donc moom mu jël deuxième. donc je pense que automatiquement le Ballon d'Or lui va lui revenir de droit. parce que boo nee même bu fekkee ni dañuy jël pour monde bi yëpp mooy le meilleur gardien du monde. léegi ñu voté bon léegi respecté seen voté mu kooku Salif Tang dafa am lu mu toll ci tubaab. dafa ni trophée la Yachine ñi koy joxe mooy les journalistes France Football. ñooy toog def seen critère def seen ñi kii xam naa ni daal. peut-être pour avoir meilleur branding moo tax ñu jox ko mais c'est terrain ci boobu mën donc moi je pense que aujourd'hui pour que Afrique mën a xeex yu mel nii donc dañuy xool ki nga xam ne moo ko mérité ci année bi. pour wàññee que da ngeen tout kii mooy meilleur bi. donc moo tax je pense que aujourd'hui lu ñu fa def leneen te joxuñu Edouard Mendy Ballon d'Or. joxuñu ko moi je pense que maanaam ñu réparer injustice bi. waaw dañuy réparer injustice bi. très bien malgré que seulement injustice mais il le mérite aussi hein. surtout ça le mérite. loolu la sax d'ailleurs loolu la sax. le sport compétition la ak mérite. et quand compétitif na am ne mérite bi mi ngi def Chelsea lu doy waar mi ngi def aussi Afrique lu doy waar. tey Sénégal boo xoolee Sénégal qualifié na Coupe d'Afrique. qualifié na. barrage pour dem Coupe du Monde. et ku ne gis nga rôle bi mu ci joué donc aujourd'hui doomu Afrique la suñu doom la donc aussi ñun nañuy jéem a aussi. protéger suñu doom wan le monde entier que yéen da ngeen jum kii mooy le meilleur. très bien et kooku c'est parce que CAF ak journaliste africain yi. seen bopp rapport am Ballon d'Or bi war nañu def jéego bu rëy aussi. très bien jaajëf Amara Traoré jaajëf. merci Salif Diallo jërëjëf merci beaucoup. ok jërë ngeen jëf mbokk yi jaa ngeen jëf mu nekkoon gis-gis foofee tal ñu yem ak yéen ci xibaar yi mu nekkoon Seydou Nourou Ba ci micro bi technique yu ba Yacine Pi mu nekkoon ci digital bi di leen jaajëfal bu baax a baax asalaamaaleykum.